La situation, je vous remercie beaucoup. Un vote responsable dans la sérénité. Dignan également aussi Kazasey bay xel ci message bi mu muju wax ci radio bi parce que dama japp ne amuma adversaire j'en sort parce que suma amone adversaire j'en sort dina am sañ sañu jël radio wax programme bi mu jublul pour wa Casamance len wax ne vote bi dal ñi doon ñaan mu door ci bismillahir rahmanir rahim ñu éggalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin te gis nañ ne jamm ji amna fi lepp calme na ñaangi ñoo di voter donte sax nit ñi bëréguñu ñoo ngi ñaan fi bongon nak laissé parce que fi dañ dañ ñu fekk fi rang yu gudd ñu ngi ñaan nak fi bongon nak ñu fekk fi rang yoyu non nit ñi génn seen kër yi ñoo voter.